asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a ñëw nag tey wala ñëwati ci waxi daara ak i jafe-jafeem wala nga ne daara ak i coowam, ndax dafa mel na loolu daal bu ñu demee ba ne riggal na ba ne dal na rekk lu bees amaat. mu am benn xale boo xam ni filmé nañ ko muy woy di def loolu ñuy wax rap. biñ ko filmé mu wër réseaux sociaux yi, commentaires yi kenn ku ci nekk li ñu wax naan les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. commentaires yi tàmbali kenn ku ci ne waxee saw gisin, donte mbir nag moo xam ni mi moom xamoo la ca biir ak la ca biti danga ca waroon a gàttañlu, loolu mooy li war. ginnaaw ba gis naa samay mbokki daara yoo xam ni sol nañ sax seen dàll dem ba ci baayu xale boobu nee ñu wàcc na alquran, xel mi dafa neex, joxe nañ ca lay yoo xam ni gëmoon naa ko ci njalbeen ga. ginnaaw ba damaa gis lu màbb loola lépp lu ko màbb, ma seen xale bi ñu invité ko ci benn studio nga xam ni kon ku ñàkk kilifaa ngoog, ku ñàkk cëslaay ngoog, ku ñàkkuk taxawoo ngoog. xale bi ci boppam liibar na ba noppi, wala boog nga ne baayam ku ñàkk baat ci këram la, ku ñàkk sañ-sañ ci këram la, ku ñàkk contrôle ci ay doomam la, ndax studio boobu moom amu fa woon place. loolu mooy li jar a wax. film bu njëkk ba dem nga ca studio ba moo ko gën a garaaw fuuf, te loola maye nañ ko. ginnaaw nag bi nga xamee ne mbokk yooyu dox nañu ba gëstu ne ndeke moom mokkal na alquran nangam te mokkal ga des na leer, mokkal ga des na. donte nag xale moom mën nga ko jéggal ay leen xata ci wàllu jàng, maanaam mu ciy def ay faute, loola lu ñuy mën a jéggal xale la. waaye daal lu mën a xew mooy xale la boo xam ne bii mi ngi ci danger, dëgg danger. ndax bi nga xamee ne def na loolu, ñee dem toppi ko ba àgg ci ndeyam ak baayam ba joxe ay instruction nañ koy contrôler, nañ koy xool. ginnaaw ba lañ ko indi ci benn studio ba toog nañ fa sax tariloo nañ ko fa ba ak yeneen. kon nga xam ni xale boobu moom du image yu daara, déedéet du image yu daara. xale nag di woyantoo moom ay woy, loolu moom mook àddina ànd. ndax mag ñi sax am na way ñu mokkal, man mii di wax ak yéen am na way yu ma mokkal yoo xam ni ba may xale laa ko mokkaloon ba fiñ toll fàttewu ma ko. am na ay woy yu xew tey ji yoo xam ne yii dégg naa maanaa ba, parce que dafa am njëriñ. al xikmatu dallatul mumini yaltaqituha xaysu wajadaha. am na ay kàddu xikma, ay kàddu yu fees ak xereñteef, su ma ko déggee muy way muy leneen dana am jeexital ci man. loolu nag man noonu laa bindoo, ku ko bëggul it noonu laa mel man daal lu am valeur am njëriñ su ma ko déggee ak fu mu mën a jógee daal danaa seet la ma cay jëriñ man ma téye ko. muy kon waxi gune googu ñu jàll. ginnaaw ba ñu wone ay mbokk yoo xam ni dañu dem fekk ay gune ci benn bërëb ñu fay fanaan ci condition yu tiitlu, yu raglu, yu jéggi dayo. muy ay xale yoo xam ni ñoom ñépp dañoo wax ne dañoo fàq mooy lan, dañoo rëcce ci seeni bërëb. am ci ñoo xam ne jógewuñu ci daara, ñoom ñoo ko wax de, jógewuñu seen daara. am ci ñoo xam ne ñi ci daara lañ jógee. ala kulli xaal waaye sëñ bi loolu mook école tubaab yi xale yi dañ koy daw, école buissonnière kay ba fii ñu toll mi ngi am. kon li am mooy lan, xale bi ay waajuram yóbbu nañ ko ca daara ja xëy na contrôle bañ ca war a mën a am amuñu ko ca. ndax itam daara joo xam ne pléthorique, 2 téeméer 3 téeméer 4 téeméeri gune dajee ndoo, te xëy na condition ya baaxul, lekk ga doyul, naan nga doyul, tërin wa baaxul, te dañ leen di fitnaal. kooku moom daw ga lu yomb lay doon, lu yomba lay doon. ku ci gis buntu da nga rëcc, parce que nag loola
du image yu daara bi ñu mën a supporter ndax fi nit ñi tolloon ba am kilifa am cëslaay nga xam ni tey lu daara ja métti métti da ngay jàpp ne ab diir dong laa fay def mokkal daw dem ci leneen bokkul ak tey jii waaye bari na ci parents yoo xam ni noppal seen gémmiñ noppal seeni charge moo tax ñu jël seeni doom yóbbu leen ci daara yooyu itamit situation ya metti nañu metti doo xam ni la ñu am rek la ñuy jox dongo ya kon loolu lu ñu war a corriger la te loolu pour mu corriger jullit ñëpp dañ ci war a jàpp ndax daara jooju ci dëkk la ne dëkk booba waa dëkk ba bu ñu mobiliser wala nga ne ci koñ la ne waa koñ booba bu ñu mobiliser di ca jàpp mën na am xale ya condition ya gën a baax ba ñu nangu faa toog état bi am na ci responsabilité ci dimbali daara yi waaye état moom bu ñu ko ci xaar xale yooyu ñu filmer ci situation difficile la ñu nekk loolu nag ñu jugee daara ak ñu jugewul daara ñi jugee daara asaka matuñu ci asaka gos yi fàq nekk ci ndakaaru nekk ci canal yi nekk ci rigol yi nekk ci mbedd mi di fanaan ñooñu boo ci génnee woon ñu génn daara matuñ ci asaka kon xale yi nekk en situation de détresse loolu mission état la moo ci war a jóg gaaw taxaw ci gune yi génn ci mbedd mi parce que leneen dolliku na ci waxoon naa ko fi bind naa ci sax téere laa wax chapitre ci biir téere bokk wax naa ci lu ne bind naa ci fu ne internet ku ci dugg fekk ci samay bind président de la république bind naa ko ci leetar mi ngi ci internet bi mooy xale yooyu di jóge ci sous région bi wala bokk ci biir Sénégal la waaye ci bërëb yu ruqe lay doon sori capitale régionale yi nga xam ni mooy Kaolack Ndakaaru Ndar Diourbel Thiès Louga nga xam ni fañ leen di jëlee fu ruqe lay doon indi leen ci taax yi lu ñu leen fee indee racket wut loo leen xaalis sàcc loo leen def loo leen lu bon ak tumuranke loo leen xale yooyu bu sedd jotee duñ sol lu baax tànku neen la ñuy doxee ci naaj wu tàng bi tànku neen la ñuy doxee ci sedd bi léeg-léeg nga fekk leen ci sën yi léeg-léeg nga fekk leen ci biir garage ñuy nelaw nga xam ne liñ leen sant mooy wutal xaalis rek loolu nag moo ma yóbbu sans transition ci xale yeneen yi nga xam ne ñoom la ñu mujj wone benn ci sax defe naa mu sàcc ay portable man mi seede laa ci loolu ci loolu nga xam ni xale yi nekk ci mbedd mi ñu leen di tudde di taalibe tooñ daara ndax daara yaa ngi fi ay gune nekk fa di jàng di wàcc alxuraan di dellu ci seeni wayjur buy am kenn ko daw wala ñaar bariwul kon ñi nekk ci mbedd mi ñu leen di sàccloo portable jàmbur yi njàmpe sax boo ko yeewoon ci sa ëtt mu xëye suba sangu boo moytul mu rocc njàmpe ba léegi taxaw ca marché ba jaay ko boo demee fii ci Louga gii am na bërëb boo xam ne xale yooyu kenn laajatu leen ceeb diwlin suukar yéedéet kenn laajatu leen ko xaalis lañ leen laaj booy dem foofa xale bi day am ceeb dem jaayi ko fa am dugub jaayi ko fa am suukar jaayi ko fa am leneen jaayi ko fa parce que liñ ko laaj loolu la ginaar sax boo ko saraxee mu dem foofa jaay ko kon loolu état bi wër na ci taxaw te xam nañ ko aka ñu koo xam parce que tàmbali woon nañ ca jéem ay pexe ci loolu waaye ba ñu leen xiixaanee ay nit ñoo xam ne ca loola la ñuy dund ñoo leen xiixaan tudd ci ay daara tudd ci këfin dañuy xeex daara ba ñu bàyyi loola te loola mission bu baax la woon bu ñu commencé woon ndax danañu permettre ñu xàmmee ñi ne ci daara yi dëgg-dëgg ak ñi nga xam dañ fee nekk di liggéeyloo ay xale di leen lekkloo di leen wutloo alal di leen jëfandikoo bu ko defee nag sénégalais yëpp am nañ ci part de responsabilité ba ci ñi nga xam ne su subaa dañuy xëy ŋàbb fukki dërëmu suukar ŋàbbub nen ŋàbb leneen ak leneen fanaanoo ko ngir wut kuñ ko sarax ñooñu am nañ ci part de responsabilité ñépp am nañ ci part de responsabilité kon li nga xam ne moom nga waroon a def mooy yow fukki dërëm wala ñaar fukk bii ngay sarax xale bi ci mbedd mi waaye saraxi ko sëriñ daara bi ci biir koñ bi nga xam ko bu baax xam ni moom jàng ak jàngale rek mooy yitteem boo demee sax sarax yalwaan loowul dongo ya waaye sénégalais dafa mën a nax boppam dafa mën a wor boppam dafa mën a tricher dafa mën a làqatu ci ginnaaw baaraamam loolu mooy li fi nekk bu ko defee nag mbokk yi coow loolu moom daara moom kaccet moom leneen la waaye du mbiru daara muy kaa yi ñetti yépp amu ci leen lu concerné daara ñetti yépp amu ci benn bu concerné daara ay nit la yu am seeni problème bopp mu génn ci réseaux sociaux yi kooku ñoo xam
waaye daara yaa ngi fi xale yaa ngi fa toog di jàng ñu leen di contrôler di leen toppatoo di leen jéem a yor ci kéemtalaay kàttan te kenn fekku ca ña nga xam ne ñoo ne ca daara yi di sonn loolu na ko ñépp xamandoo assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.